toñ itam ma jéggal ko te yàlla rek tax di wacc illahi taala alkarim te lu ma am ñu bokk ko. ba tey bokk na ci waxi ku teddi ki di borom Touba Njarim bàyyi Cheikh Salihou Mbake nee na àdduna ak jigéen ak takk ndeer ñooyam, loo ci dàq doo ko jot, loo ci wan ginnaaw doo ko raw. ba tey bokk na ci dénkaane ku teddi ki di borom Touba Njarim bàyyi Cheikh Salihou Mbake daana jàngale ni ñuy yare xale, nu ñu koy tege ci aw yoon. Serigne Touba nee na gone juróom-ñaari atam yu njëkk ku ko tee doon buur dajeeg buur, juróom-ñaari at ya ca topp ku ko def buur dajeeg buur, juróom-ñaari at ya ca topp bu defee boppam buur dajeeg buur. mbokk yi lii ni ñu koy tekkee mooy juróom-ñaari at yi njëkk ci gone, gone gi buur lay doon. ku nar a dox digganteem ak li ko neex muy dund bu neex da nga tase ak yàlla, ndax gone bu tollee foofu buur lay doon. moo tax kilifa yi day seen doom bu mu juddoo boobu muy am juróom-ñaari at buur lay doon. dañuy jàpp ne sax moom la ñu gën a bëgg ci kaw suuf. juróom-ñaari at ya ca topp nag mooy juróom-ñaari ati jàng. moo tax kilifa yi seen doom bu tollee ci jàng dañuy mel ne ku ko abandonné, mel ne sax ku ko bañ, fekk bañuñu ko. waaye nag lii ko teddi ki di borom Touba Njarim di wax moom la ñu dégg. moo tax mu ne juróom-ñaari at yi ci topp ku ko def buur daje ak buur. boo ko bëggee defa buur da nga tase ak lu la neexul. moom rek la olof di wax naan ku yar sa kuuy ba mu màgg day yow lay njëkk mbëkk. lii rek la ci olof jubloo wax. juróom-ñaari at yi ci topp nag mu ne moom ci boppam bu defee boppam buur dajeeg buur. la muy tegtale mooy saa su demee ba toll ci jaamu yàlla ak liggéey bëgg a def lu ko neex, waxi Serigne Touba ji ma wax léegi ci ginnaaw dafay dellu siwaat man faxla ma chaa laxiya ma saa. saa su defee lu ko neex nag daal di taseeg lu ko naqari ci num gën a gaawe. lii la ko teddi ki di borom Touba Njarem wax ci gone. ba tey bokk na ci dénkaane ko teddi ki di borom Touba Njarem kenn ci ay taalibeem di Serigne Malick Ba Sine Sy radiallahu anhu daa wax ne kuy liggéey ak tubaab bu dul fen du mucc, bu dul sàcci du am alal, ngir du la tere loo mën a bàyyi, te lu la fay lu la doy. waxaale sohir waykat ba wax na ne suboohun xuddoosun liggéeyal tubaab da ngay daw ba dee te doo am ngërëm. ba tey bokk na ci dénkaane ko teddi ki di borom Touba Njarem bàyyi Cheikh Salihou Mbake borom jurul Serigne Touba mas naa toog firil ñu ñetti baati wolof yi muy fulla ak fayda ak farlu. ku teddi ki di borom Touba Njarem nee na fulla mooy loo sori sori ci mbir fa ca lu baax yem rek nga yem fa, fayda mooy loo tàmbali ngir yàlla na nga yemale nekk ca yow dong ak àddina sépp fekk la ca, farlu mooy li ngay def sàkkal ko ak waxtu waxtu woowa. saa su jotee fexeel ba bàyyi la nga doon def lépp dem defi ko ak lu ma xat-xat. ku teddi ki di borom Touba Njarem nii la firee fulla ak fayda ak farlu. ba tey bokk na ci dénkaane ko teddi ki di borom Touba Njarem bàyyi Cheikh Salihou Mbake borom jurul lim dénkaane ci ki naan damaa bokk ci sëriñ bi ba tax lu ma neex def. ko teddi ki di borom Touba Njarem nee na kuy topp saa ndigal di ba li may tere loo sori sori yaa ngi fi man dootoo sori. koo xam ne nag toppoo ndigal doo ba tere loo ma jegeñ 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 yaay ki sori. mu mel ne dañ koo laaj ne ko lan mooy sa ndigal ak lan mooy say tere. mu teg ca ne tuxul ci ay xaraam, sañcal ci ay maraam, bàyyi xaraam bàyyi cibéel doona malaam. Cheikh Bamba nee na loolu moo di dëkkam ku ko mënul doo dëkkandoom doo mbokkam. ba tey bokk na ci dénkaane ko teddi ki di borom Touba Njarem bàyyi Cheikh Salihou Mbake mas naa wax bi Serigne Mbake bu sone ko jullit bu boolee juróom-ñeent yi mucc ci àddina mucc ci àllaaxira. ragal yàlla, ragal ko ragal yàlla, ragal ku ragalul yàlla, bàyyi lu bon bàyyi ku bon, bàyyi fu bon lum xamul bu mu ko wax, lum mënul bu mu ko def, lum moomul mu maandu ca. ba tey bokk na ci dénkaane ko teddi ki di borom Touba Njarem kenn ci ay doomam di Cheikh Mouhamadoul Fadel Mbake borom dindi Maggi Cheikh Salihou Mbake borom jurul daana wax ne ànd yaara ko yàq muy tege luñ mënul gant luñ man. nee na sab xarit saa soo ko tege lu mënul yàq nga ànd ba. yow mii dib xaritam saa suñ la tegee loo man ba noppi nga gant ko yàq nga ànd ba. ba tey bokk na ci dénkaane ko teddi ki di borom Touba Njarem te Cheikh Moussa Kawaay ko Cheikh Bamba ne jikkoy murit bu dëggal yenent jukk la murit bay déggal. soppab sëriñ def ndigalam bàyyi tereem te bàyyi gaaral bàyyi tànn ngir karim. murid bu boole yile yaa def saa dëkk ku ko mënul nag def maridun saariq. ba tey bokk na ci dénkaane ko teddi ki di borom Touba Njarem jëli nañu ci Serigne Habibullahi Mbake imaam mu ne ku teddi ki di borom Touba Njarem di bàyyi Cheikh Salihou Mbake nee na su la àddina bëggee yëkkati na nga jafandoo bu baax te bañ a jóg, ndax bu la yëkkatee ba ca kaw diir sam la fay téye lenn rek tax mu téye la fa, mooy di xool ndétti mbéer ku ma la mën a daane rek ba say yax damm. loolu rek la ci jublu ca téye ga ca kaw. waaye àddina yëkkatiwul kenn ngir bëgg kenn. Serigne Habibou Mbake imaam mi nettali lii nag nekkoon na imaami ajjuma ci jumaayi Touba. ba tey bokk na ci dénkaane ko teddi ki di borom Touba Njarem bàyyi Cheikh Salihou Mbake borom jurul nee na su ngeen xëyatee suba na ngeen def seenu naqar muy seen bànneex, def seen coono muy seenum noflaay. su ngeen xëyatee na ngeen jiital jaamu yàlla tekke liggéey te wettalikoo topp ndigal yàlla yi te bañ a wettalikoo jëmm. def topp ndigal yàlla yi muy ab sëriñ te bañ a def aw sant muy ab sëriñ. ku bëgg a tedd fii ci àddina da ngay nangoo liggéey, ku bëgg a texe ëllëg yomal xiyaam da ngay nangoo jaamu yàlla. ba tey bokk na ci dénkaane ku teddi ki di borom Touba Njarem kenn ci ay doomam di
Cheikh Abdoullah Hadj Mbacke neena nit warna xamé lumu mom ak lumu bokku ak lumu donul dara lo mom nang ko teyé bu wër lo bokku de ci diso ak ñang ko sekkal lo donul dara sa yoon bañ ca nek ba tay bokku na ci denkan yi ko teddi ki di borom Touba Ngiarem kep ko xamné gis nga ko muy def naka sudu nonu wala muy def lu ko neex neena boko yeddé mu bañ bako mu def lu ko neex ndax ko def lu la neex tasek lu la nakari man fa'ala ma sha'a la khiya ma sa'a ba tay bokku na ci denkan yi ko teddi ki di borom Touba Ngiarem Cheikh Ahmadou Khadim bayyi Cheikh Salihou Mbacke borom jurul Serigne Touba neena aduna ak al-akhirah lepp lu fi bax rek sama loxo bi la fekkuma ci loxo loxo fekkuma ci ma sob yalla tay ma sob yalla ëlëk kon nak ko teddi ki amul morom nañu ko kennal.